yor loo bëgg loo jaay mu jar. waaw loolu am naa sunguf soo xam ne dama la koy jox suukar nga koy booleel ngay Sunguf yëy ko. yëy ko. yàggul dara. Touba la. parking la yor Touba. oto yi si ginnaaw dafa pëndoon. oto yooyu mu njëkkoon commencé di jar. yàlla xam na di caaxaan. xam-xam bu ñuul la rek xam-xam bu ñuul la. nga gis oto buy dem nii. waaw comme koo iñaane rek. loo bind nii si air bi nii rek jël suuf si rek ëf ko oto bi balaa maa gën a accidenté force. di accident. di caa xam-xam bu ñuul la. sama sa mag. Démboo Njaay nga ñàkk sa yaay. waaw dafa sëñ bi loolu dafa metti dafa metti. man de su ma doon moom. damay pause waay bi ba si kanam tuuti. nga doog a ñëwaat nag. boo ñëwaatee nit ñi dañ koy gën a bëgg. ba ay jinne sax danañ ko bëggaale teg ay si. jinne dinañ ko bëgg. billahi maa la wax loolu. macha allah. kon la wala rek ne la sangat cat buy formaté mu set wicc mën nga ci dara cat. yor naa ci garab goo xamante ne mi ngi fële. garab gi daqaar gu rey nit la. Dakar gu rey nit. nit moo ci yëg xaru Abdou lu muy àndal. dañoo yor secret yi. secret yi. zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim macha allah yàlla daf ñoo baddil daal luñ baddilul keneen. kon daal mën nga ñoo ëpp làmmiñ fuuf di wax. waaye résultat kenn duñu ko ëppale si faj ak ñaan macha allah. Cheikh dem na di siyaare ji sëñ Muntaxa bi mu demee xam naa ci oyofaayam am na yenn ñoo xam bu ñu ko gisoon dinañ ko fii loo fi wut te gëm naa ne am na ñuy wuyoo ko ministre dem siyaare ji sëñ Muntaxa la fa Cheikh joxe ñu di wuyoo ministre Cheikh la mu fa joxe mën na mat fukkam ci seen li nga ko joxe. na jël saw moo xamante ni maam am fas la. saw fas. fas moo xamante dafa saw si suuf. fasu saw ci suuf. nga tonni saw yi moom noonu. waaw fas bu góor ak bu jigéen. du tàgg yi de. dama bëgg a wax ma xam-xam bi moo garaaw ma tax ku munul am góor gis góor dégg alxari la. muy góor ak jigéen tuddee bari daal maanaam ku bëgg am jëkkër wala bëgg am jabar. ok loolu la nit ki bu duggee si kaso. waaw. billahi wallahi wa taala li ma koy jox bu demee ci moom. bu demee ci moom barke alxuraan mu génn. mu génn. billahi wallahi moo gën a naan ndox moo gën a yomb. maanaam ku nekk kaso. ku weex ak Sonko bu ko lekkoon wala Diomaye Faye lekk ko day génn. ku man Sonko intéressé wu ma Diomaye Faye intéressé wu ma Macky Sall intéressé wu ma. barke alxuraan ak yàlla bu ma àggalee émission bi may wax. defal naa ko nit asalem. waaw mu def ko ci ndox turu nit kese si nekk de benn tur moo si ak turu yaayam de. waaw ñesa naanale barke alxuraan dañ leen bàyyi. ak ma ñàkk sama ndey du dégg ngeen ko kon waaye patriote yi macha allah du caaxaan de patriote yi ndax Ousmane Sonko ñëw billahi wa waaw jantal tuuti ma dégg jantal sa jant dafa may neex quoi daal li ma tuuti ñamal waay bismillahi jiifee jaafee caméra sakka jinne sakata jinne fora ndiki jinne sela ndiki jinne alamu burus roktik maak kobito koma kobito birun barun basarun bas boccet sayre mayre kosore ahmed xaax yaa ayyuha rasulun balligh ma unzila ilaykum min rabbikum suqum nuqum cus kër rasulay fu lay am koy man xam naa loo xam ne su ma ko waxoon su ma xëyee suba loolu am billahi wallahi taala fii day fees te lu rëy la fii Sénégal te balaa yàgg loolu di ngeen ko dégg junjël ñu xam du ma junj seex kilifa la di doon. kilifa macha allah kilifa lan day dëdd. kon lii maanaam candidat bu ko am di ko campagne lay gën a yokku. candidat ak Mamadou Ndiaye ak Tafa Ndiaye ak Astou Diop ci yem man faalewu ma kuy candidat faalewu ma man nga am soxla ñëw si man laa yemale faalewu ma ministre faalewu ma président faalewu député faalewu footballeur faalewu sa bopp nga gëm. jabet bu dee bi def góom wala. jabet bu man doon bu def góom. dama koy dindi ba mu set tànk bi ak dama koy dindi ba mu set wicc. ba mu set wicc. walla xam na ko nee nañ. jabaram tubaab bu ñuul la. tension dafa tëwoon a wàcc billahi mu jaaxal médecin yi foofu. ma dama ko garab yónnee ko par GP mu jot utiliser ko dane ko Afrique ndekete am na lii. yokk awra seex ci waaw. boo bëggee dégg dëgg bu baax bi. bu baax bi ci man la nekk ci kay. Sénégal ñu fi dégg yokk afro comme copie bi. seex li ko commencé ci karawu bopp. karaw bopp ba ci wewu tànk. ba ci wewu tànk bépp fer bu nekk ci doomu aadama dama koy dindi. cancer ak. cardiaque. asthme ak. waaw. hépatite B dama koy faj. hépatite B ba mu faj naa si koo xamante ni plus de 15 ans mi ak moom.